fi bii laay jeexalee rek Maman Aïssa ñu nekk nag ci li nga xamante ni moom moo di jamonoy koor te ku ne ko xam ne ku nekk rek xam na ni li nga xamante ni moo di weeru koor dafa nekk loo xamante ni lu nett la ndax artistes yi dinañ xëy soit ñi nga xamante ni ñoom ñooy woor dinañ xëy duñu lekk duñu naan tey loolu naka ngeen koy dundee yéen artistes yi noo leen koy gérer. dégguma. maanaam weeru koor gi ñu ne. ku ne xam na ni lekk ak naan moom du am. ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy woor. tey yéen artistes yi naka ngeen di gérer seen tournage yeeg liggéey bi ci wàllu koor gi. dañ koy gérer bu ngoon jotee nga dogu li ngay def su fekkee ne danga koo bëgg doo yëg sax na xiif nga wala mar nga ndax ñun la gën a kii sax koor gi ndax léeg-léeg ñun ay 5 heures 6 heures la ñuy añ li ñuy def dañ koo bëgg ba nga xam ne duñ tal sax añ bi. loolu moom du dara ci artiste mais est-ce que du metti benn côté bi. non duñ ko yëg sax parce que li ñuy def dañ koo bëgg. ndax doo leen wax ba yàgg ngeen mar ndox. non doo ko yëg sax koor yàlla da cee dawar yërmande. d'accord Maman Aïssa mi ngi ci koor gi de moom. man nag kaay ma wax la benn affaire bu ma neexee woor ma neexee duma woor ndax mën naa xëy suba ba ngoon jot duma lekk mën naa toog 3 jours duma xiif ñi may dégg te xam ma xam nañ loolu ci man. d'accord est-ce que du looloo tax yaram yu bariwul. non yaram bi nii la ma samel ba ma doonee Maman Aïssa ba tey nit ku tuuti laa samay tante boo leen gisee dañoo tuuti samay baay ñooy nit ñu sama côté kër papa ñoo xaw a loolu. man nekkuma nit ku rëy nii la ma yàlla ma sa binde ba ma ne. est-ce que jamonoy koor gi du ngeen changer stratégie maanaam changer li nga xamante même bu dul yow ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ngay bokkal. seen répétition yi soit li nga xamante ni mooy tournage yi. non duñ ko changer. lépp dafay nekk honnête. lépp dañ koy def dañ koy teg ci yoon teg ko ci diplomatie. parce que ki lay seetaan. war na laa mën a jaral lu ne ndax moom ngay romb ëllëg ci mbedd mi mu taxaw teral la wala mu ne la sama doom dalaa bëgg wala mu foto la wala mu teral lu ne daal ñu ngi koy am ci wax dëgg yàlla ci aar ndax ñu nu bëgg man nag moom àddunaa ma bëgg waaw. d'accord jërëjëf Maman Aïssa ma lay sant di la gërëm di la jaajëfal amul mbégte bànneex toog ak yow rawatina fekk la fi nga xamante ni moom di sa boutique dama lay daal di bàyyi rek nga tàggu ñi nga xamante ni ñoom ne seetaan Jàmm Ji Info rawatina Adja rek. waaw maa ngi sant waa Jàmm Ji Info bu baax parce que lii ngeen def lu rëy la toog ba xalaat ma toog invité ma man Maman Aïssa mi borom jëmm ju xeebu ji ngeen sénégalais yépp ma bëgg mbëggeel gi ma sénégalais yi bëgg sax moo tax ma nangu lii ba pare ngeen fekk ma ci boutique boo xam ne borom desalu ma dara muy Fatima shop ngeen ma fekk ni Tima shop nday amee nga ne la ci biir moom moo nekk ci boutique bi nekk nit ku gore nit ku dal nit ku baax fii laay ñëw nag di fi foraatu sama gagne-pain bu ma amul benn lu may def bu ma ñëwee dinaa jaay ci bagage yi Fatima dina ma jox démb rek laa fi jóge mu yëkkati xaalis bu bari jox ma ne ma préparer sa koor kon Fatima Sow mënuma koo fay tam li ñuy jaay seerul déedéet li ñuy jaay dara seeru ci da ngay xool xartum bii ngay gis nii gis nga ko waax la bu rafet jarul lu dul 6000 francs cuuraay yaa ngi nii parfum yaa ngi nii tiseur yaa ngi nii gis nga bijou yeeg lépp ngi nii ba pare en même temps atelier tailleur ci biir la sama doom moo fi nekkoon di ñaw waaw jërëjëf Maman Aïssa ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm waaw di nuyu nag sama xarit yëpp nag di nuyu nag Daba sa Mbakke mi nga xam ne moo ma dëkkal ki la woo ba nga ñëw mu ne la wàcce naa la lu yaas tabax këram ba mu rafet ne la kaay dëkk saa yu xëyee woon la kanam gu leer kooku mënoo koo fay di nuyu Seydou Fall depuis Tamba di nuyu Gilda Njaago sëñ Fallou la tudd dafa tudd sëñ Fallou di nuyu sama xaritu chrétien yëpp di nuyu Awa Ngom Awa Cissé ma ca kër ga di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn waaw jërëjëf Maman Aïssa ma lay sant bu baax a baax ak gërëm ndax nee naa la rek li ni mel yombul ndax nekkoon na ci yitte waaye tamit rek lépp daf ko daal di faagaagal ngir rek jàkkaarloog fansam yi nga xam ne ñoom ñoo koy béggee rawatina ci émission Adji avec bi nga xamante ni saa su nekk rek ci Jàmm Ji Info ngeen koy am di ko waxaat bu baax a baax rek jërëjëf di la ñaanal rek yàlla suñu borom gën la fee bàyyi rek nga yàgg nag di nu wan li nga xamante ni moom moo di yoon bi may jaajëfal sama cadreur Cheikhou Dramé saa su nekk rek may remercier ki nga xamante ni moom mooy boutique Sopp na bi moom à chaque fois su ma amee émission daf may daal di sañseel ba mu baax di leen wax rek saa su nekk rek numéro téléphone bi 77 la 857 79 88 merci Cheikh Oumar Dramé sama cadre merci beaucoup internetu Jàmm Ji Info ba beneen yoon